Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. Amis très chers internautes, quel plaisir de vous retrouver am nañu mbégte bànneex contentement di àndandook yéen ñi nga xamante ne ni ñu topp fépp fu ngeen mën a nekk ñi ngi leen di wax dal leen ak jàmm ci Baolcom waaye dal leen ak jàmm seen émission bi lee nga xamante daf leen di gunge fii ak màggal ñu koy wax émission Touba ak Njaareem émission la boo xamante ne ni sabab bi bokk na ci digtal leen jaar-jaari Cheikh Ahmadou Bamba waaye taxawaay bi nga xamante ne ni amoon na ko ci diwaan bi lee nga xamante ne lu bari tey ci liggéey bi fii la ko amalee di jaar yéemu nga xam ne nekkoon na bërëb boo xamante li fi amoon ci ay kéemtaan bari na ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool amal ko fi tey nag ñëw nañ ci suñu sëriñ ñëpp xam ko taxawaayam ci liggéey Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasool bi mu di koo xamante ni ci njaboot gi itam la bokk njabootu Cheikh Ahmadou Bamba gi mu nekk nit koo xam ne itam ku oyof la baax lool xale yi bëgg ko lool ci diwaan bi ndax taxawaay bi nga xamante ne mi ngi koy amee ci liggéeyam maamam bi donc tey moom la ñu war a amal waxtaan ci li nga xamante ne ni moom mooy waajtaayu magal bi sëñ bi Mbacké ñu ngi lay nuyu bu baax a baax am nañu mbégte ñëw fi li nga xamante ne ni moom moo di sa diwaan. aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu aouzu billahi bismillahi inna waliyallah barka Cheikhul Khadim ñu ngi nuyu internetu Baolcom yëpp di la nuyu yow tamit Talzo ak kàggu di nuyu mbooleem ñu dégg suñu kàddu ak ñuy gis ci xarala yi di ñaan yàlla kàddu yi ñu fi nar a yëkkati yàlla na doon loo xamante ni dañ njariñ lay doon ci mbooleem ummat rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye mu njariñ lay doon ci mbooleem taalibe Sëriñ Tuubaa yi allahumma amin Mbacké Balla ñi ngi koy ñaanal itam moom it yal na yàlla saa borom gën a yàggal taxawaay bi ndaxte gis nañu bu baax a baax a baax taxawaay bi nga xamante ne ni amal na ko ci diwaanu Diourbel la bel mu nekk itam lu ñu rafetlu Mbacké Balla gis nañu première safar bi taxawaay bi nga xamante ne ni taalibe yi amal nañu ko ci diwaanu Diourbel mu nekk taxawaay boo xam ne ñëpp rafet lañu ko première safar ak nii ñu koy amale ci diwaanu Diourbel taxawaay boobu noonu taalibe yi di ci amal àndandeek ci kilifa yëpp gis-gis ban nga ci am. waaw mooy keroog li ma waxoon rek ci bis bi ci réaction bi ma amoon action damay wax ni ndamal Sëñ Tuubaa la mbégteem Sëñ Tuubaa la maanaam murid yi yëkkati Sëñ Tuubaa rek lañ ko desee wane ndamul Sëñ Tuubaa rek lañ ko desee wane kay jaar Sëñ Tuubaa rek lañ ko desee waaye nag daf cee am li naan atte boo gis am na jàppal ma diw Sëñ Tuubaa fi mu jaar fépp bi ñu ko nee kaay dem day dem waaye sëriñ bi ñu ko nee kaay dem njaarim dafa am lu mu wax ne rama masiri ilaa Jurbel laan sa sin law ayano siram afe sayri maaraamu bu ñu xamoon s'il s'avère question gi nga li Sëñ Tuubaa waxee bu ñu xamoon s'il s'avère day nekk ci ma dem njaarim duñ ko mos a bëgg lu tax mu ne fa sayru mawtun li man naasa o ba dalu dem gi may dem njaarim mooy déeg tubaab bi mu seen tuxoo fi ba faw man nag mooy sama des fi mooy sama yëkkati ko ba faw kon dafay jàpp rek ni ci Sëñ Tuubaa s'il s'avère googu jëf ji ñu def benn fan safar bi ci la dugg ak yeneen jëf yoo xamante ne nii ñu ngi koy def ci lay dugg da tax Sëñ Tuubaa waxoon ne bu ñu xamoon dama dem njaareem dama jàpp ne Sëñ Tuubaa xam na ni ndam li fii lañ koy yëkkatee ndam li fii lañ koy wanee ndam li fii lañ koy fësalee ba ñëpp yëg ni kat Sëñ Tuubaa am na ndam wax njaareem nag mu ngi taxawaay bu macha allah ndax jóg di wane liggéey Sëñ Tuubaa bi teel a tàmbalee bis bi ci benn fan bi ci jàng alxuraan ci jàng xasida ci bernde waaye nag ngoon jot ñu àndandoo doon benn say mars di dox di sant yàlla di def ay bernde di wax wane ni bisub Sëñ Tuubaa baa ngi ñëw bis bu mag baa ngi ñëw bisum ndam laa ngi ñëw loolu jàpp naa ne taxawaay bu ama am solo la ci waa Njaareem taxawee damay jàpp nag daa bokk ci liggéey bi dañ Sëñ Tuubaa liggéey loolu mooy li ma ci xalaat daal impression boobu laa ci am. donc mu nekk lu am solo comme ni mu ko waxee gis nañu taxawaay bi nga xamante ne ni taalibe yi ànd nañ ko kilifa yi ñu daal di koy amal wane mbégte mi nga xamante ne ni wax dëgg yàlla ñëpp moom la ñu yëg bu première safar bi ñëwee noonu la su koy amalee ba fukki fan yi ak juróom-ñett yëpp di jeex mu nekk mbégte tey bu ñu waxee histoire Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci taarix gis nañu Diourbel importance bi nga xamante ne ni tey am na ko ci ndax tey mën nañu wax ne sax centre la ci histoire bi ndax lu baree bari Cheikh Ahmadou Bamba amal na ko file tey histoire Cheikh Ahmadou Bamba ak Diourbel waa Diourbel war nañu mën a xam dëgg importance bi nga xamante ne ni am nañ ko ci yoon wi. waaw dafa am sax loo xamante ne dama koy bañ a wax ci caméra waaye dégg na Cheikh Abdoulaye am na nu naan tooñe waa Njaarim
ci bañ a xam li leen Sëñ Tuubaa defal boo déggee Ndar ñaari rakka ya Sëñ Tuubaa dafa jaar jàll màggalug Sarsara Sëñ Tuubaa dafa jaar jàll ñu tudd Ceyeen Jolof ak yeneen ni màggal yoo xamante ne nii Sëñ Tuubaa day jaar fenn rek julli fa ñaari rakka rek jàll mu doon màggal koo xamante ne nii waaw da nga yëg ni fii Sëñ Tuubaa jaar na fi fii Sëñ Tuubaa fukki at ak juróom la fi def tabax fi kër tabax fi jàkka yar fi ay mag ñëpp fekk ko fi mu dëkk ak Cheikh Anta dëkk ak sëñ Mbay Sarr dëkk ak Cheikh Ibra Fall dëkk ak sëñ Daaru Asan dëkk ak sëñ Balla Fall yi dëkk ak mag ñëpp ci benn pàkk tuddi pàkk ba al-Buqatul Mubarak mag ñi war ko mu ànd ak ñoom di defar di jaamu yàlla njëkk fee màggale 1921 màggal gi fii la ko Sëñ Tuubaa njëkk woote fii la ko def juróom benn at doog fa jóge daan gàmmoo fii di génnal boppam di sotti mag ñi sëkki di leen jox meew di leen jox tàngal di leen jox suukar lii la ko Sëñ Tuubaa daan defee ku war a na ca gannaaw Njaaréem waru caa bokk ñoom gannaaw Touba ñoo ëppale Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa nag daa dëkkale waa Touba waaye gannaaw Touba moom Njaaréem ëppale ci waa Touba kon nag ñoom war nañu am beneen taxawaay boo xamante ni ci yoon wi war nañu am beneen gis-gis ak beneen melokaan boo xamante ni du nag sëñ Abdoulaye lu leen waxoon nag du danañ ko jéem a soppi ndax war a jiitu ba noppi ne ca gannaaw moom loolu gàcce la Njaaréem ñoo war a joxe l'exemple waaw pourtant Njaaréem du dëkk Njaaréem ak kees la ci biir Touba waaw lañuy def Touba lañ war a def Njaaréem nañuy mel Touba lañ war a mel Njaaréem nañuy comporté au Touba comportement yooyu la waa Njaaréem war a amee ndax ñoom ay référence lañ war a doon ay idole lañ war a doon ci taalibe ci yar ci teggin ci xam-xam ci lépp ndax Sëñ Touba fii dañu fay bàyyi ay kàngam sëñ Mor Mbaye Cissé sëñ Mouhamadou Dem ñeneen ak ñeneen kon ñun am ñu di jooy fenn ça veut dire que nag ndax li war a am li war dajale war lépp muy bokk ndey bokk bàyyi manko doon benn àndandoo doon aw say ndax am na waaye nag wax dëgg yàlla tey bu ñu demoon dañuy avancer Touba ci yoonu Murit capital mouridisme bu Njaaréem la war a doon capital mouridisme bu Njaaréem la war a doon loolu nag taxawaay la laaj nag yitte la laaj yooyu tamit nag pas-pas la laaj bu dëgër boo xamante ne ni dama Njaaréem yi war nañ ko am du xëy rek ay bis rek bu bis taxawee ñu jàll déedéet Njaaréem dafa war a am cëram ci naru yi loolu nag waaw waa Njaaréem ñoo koy dox daal jàpp naa ni faaw ñu dox ko rek pour loolu mën a am incha allah. donc mu nekk lu am solo jaari yéemu kenn ku ci nekk ci ñun war na jàpp ci li tax dëkk bi war a mën a jëm ca kanam ak kum ci mën a doon rek ñun ñoo ko mën a daal di jox taarix bi nga xamante ne nii donc dafay am importance bu ñu comparé tey ñi nga xamante ne nii jiitu nañu Mbacké Balla bu ñu waxee jaari yéemu gis nañu vivre ensemble bi am entre les Mourides ak Baye Fall yi liggéey bi nga xamante ne nii ñu ngi koy amal fii ci ngir lu gën a ñoŋal liggéey bi Cheikh Ahmadou Bamba bi taxawaayu Baye Fall yi fii ci Njaaréem bokk na ci Ahlu Café gis nañu seen taxawaay ci yoon wi ak ñeneen i kuréel yoo xamante ne ni mbébét bi lenn la muy gën a yëkkati liggéey bi ba du laal suuf taxawaay boobu noonu. waaw maanaam dañuy commencé comprendre que ni li fi des mooy liggéey sëriñ bi la jeunesse passe très vite dañ ciy jaar tuuti nag mais du tee nag ñu xam ne ñun li ñu war mooy nag liggéey sëriñ bi benn li ma ciy regretté rek tuuti rek mooy daf ci am ñoo xamante ne dañ ko jël comme mode bon lu baax du mode liggéey sëriñ bi du jàpp liggéey sëriñ bi du jaay prek liggéey sëriñ bi la sëriñ bi li gën a rëy ci li yàlla may ci liggéey sëriñ bi dafa nekk ci liggéey sëriñ bi mu joxe sa ñaq joxe sa alal joxe sa doole bi xubbin hadiyatin ak xidma la loolu nag soo koy def warta doon punchline warta doon yëfi booy disco wala déedéet loolu da ngay sumi bu moom teg ko ne sëñ bi sol mbubbum pas-pas waaw dem def li nga def ba ne après su ma génnee su may doon booy jëmp bi wala booy kaan bi ma dem doon ko garaawul quoi mais au moment où mu nekk liggéey sëñ tubaab bi nag ci liggéey sëñ tubaab bi laa nekk yaaram warta rax dara ixlaasan li wajhi llaahi la war a doon léegi nag xale yaa ngi yow Ahlu Café ngi fi ëllëg Maam Cheikh Ibra Fall ngi fi fondation Serigne Saliou fondation Serigne Fallou mi ngi am ay actes yu ñuy posé baax na lool nag baax na waaye it bu ma sañoon man sama xalaat la nag peut-être mën naa li waaye bu ma sañoon aljamaatu rahma mbooloo moo doole pàcc yi ñuy def jàpp naa ne bu ñu àndoon doon benn say lu ñu bëgg a def mën nañ ko def
day gën a dëgër waaye nag bon peut-être au fil du temps bu ñu dox yàlla mun naa indi loolu ba mu doon fédération boo dara waaye jàpp naa ni doole yi ñu tasaare ki jël doole yóbbu fee ki jël doole yóbbu fee doole yooyu yëpp suñ ko boole woon def ko benn ensemble benn cocktail jàpp naa ni ci lay ëpp doole ci lay ëpp impact parce que su boobaa da ngeen mën a sumb danañ mën a sumb ay liggéey yu rëy yoo xamante ne nii du doon ay liggéey yu café ak yooyu déedéet waaw ay liggéey yoo xamante ne nii sëñ bi liggéeyu dispensaire liggéeyu hôpital liggéey nangam te pas-pas la du doole loolu suñ tubaab koy def waaye nag pas-pas bi ñun ñoo ko war a amee daal parce que bu dëgg il fallait ñu am mbooloo moo xamante ne nii mu dëgër te am pas-pas lay doon waaye nag suñ ko songee mën ko daal mais nag li ñuy gis nii nga dal xel ndax ñi ngi yëg ni xale yaa ngi teg ay jalon ñuy teg ay pas yoo xamante ne nii su dakkul ci foofu lañ jëm waaw. voilà c'est important jeunesse bi ñi ngi amal liggéey bu am solo ci yoon wi yàlla barkeelal leen gën leen dëgëral ba li nga xamante ne ni moom la ñu jël muy yoon wi ñu gën ci nekk gën ci ànd ak pas-pas gis nañu sëñ bi tey bu ñu demee ca bee boor yenn ndaw ñu ñoom comprendre na mais am na ñoo xam ne ba tey ci ayib la ñu ne tey ñooñu pour ñu foddatal leen yan kaddu ngay yëkkati jëmale ci ñoom parce que gis nañu parfois sabotage lañ koy tuddee yenn saa yu mbubboo sëñ bi ba ci amal yenn comportement yoo xamante du loolu noonu la bëggee ki nga xamante ne ni bëgg naa àgg ci yàlla di doxe noonu ñooñu tam ci foddatal leen ak jubbanti leen lan nga leen di wax. wallahi il faut pas les blâmer duma leen xas di su leen sikk waaye la yent bi waxoon ne addi nasiha diine laabirante la dañuy laabirante maanaam mbirum yàlla kenn du ci fo barab bu yàlla wala bagage suñu borom desu ci fo dafa am ñoo xamante ne nag peut-être damay jàpp ne seeni xel moo gàtt wala ñàkk xam amaana sax buñ leen waxee buñ leen soññee orienté leen danañu xam am na nag ñoo xamante ne nii moom dañoo fettirlu ku fettirlu nga xam li mu xam ba noppi di def li ko neex kooku dafa mais nag am na ñoo xamante ne li ëpp man dama jàpp ne dañoo xamul ku xamul nag dañ koy xamal pour man il faut les conscientiser ñu xam ni lii du fo du ay caaxaan du temps du lii farata la ci ñun nit li nekkee ci ñun farata woor nekk ci ñun noonu farata maanaam liggéey Sëñ Tuubaa farata la ci ñun te mooy ëpp ak mucc ci ñun aneen luñ mën a dugg lii ko ëpp ak mucc ci ñun bu dee fola bu dee yëfi xale la bu dee nangam ak nangam loolu ça passe te lii du passé kon nag ndaw ñi nañu teel a comprendre damay wax ne lu bëree bëri dafa am baat bu olof di wax dama contre ko olof danaan wiiri jaari ndaari mooy da ngay jaar fee ba noppi waaye fii ngay mujj man nag pour man jëkke ndaari moo gën dem di wiiri nañ buñu fi nekk di wiiri nañ dem ndaari sëñ bi mooy ndaari liggéey Sëñ Tuubaa mooy ndaari ku ci nekk soo màggee da ngay bëgg nekk ci lu baax bëgg nekk ci neex yàlla lu nekk sëriñ bi nañ ko njëkkee maanaam sëriñ bi dafa bëgg ndaw luy jaamu yàlla te bañ lool mag muy mooy yàlla loolu la gars yi jox ndaw nag sëñ bi dafa am énergie dafa am temps am doole amu wér loolu ni ko àdduna soxlaa noonu la ko suñ sëriñ bi soxlaa doo jël sa àdduna jox àdduna doo jël sa temps jox àdduna jël sa doole jox àdduna jël sa alal jox àdduna ba amatoo foo jëm nga ñëw def sëñ bi refuge naa dem ci sëñ bi léegi ab Baay Faal la léegi teg naa la saay fekk bi ngay man di am booba laxasaay ngi fi woon takk dara ngi fi woon waaye da nga fay bàyyi woon sëriñ bi di dem ci concert yi di dem ci boîte yi di dem ci nangam ak nangam mu demee ba dëgër nga bëgg ko wekk sëriñ bi kenn mënu koo nax la waa ji waxoon Sëriñ Tuubaa moom loo yeewu mënoo koo nax waaye loo def du la nax ku nekk da nga defee loolu ngay añee man amala saalixan fali nafsihi wa man asaa fa alayha dereti bopp moom damay mbaggam borom ku nekk li nga def moom nga def te ku nekk sa jëfit moom lañ lay fay kon nag buñu jiima naxanteeg sëriñ bi di jiima njaay ji koy njàccaar ak yooyu sëriñ bi ñu gën a doon njàccaar fuuf xam na li ci suñu biir xol xam na li ci suñu jëm xam na lépp ndax moo tax ñu yaakaar ko bu doon sëriñ bi gën a yam duñ ko yaakaar am lu ñu ëppale moo tax ñu koy yaakaar ak a topp ak a roy kon nag nañ fexe ba li ñu koy roy ak a toppe mu doon lu sincère ci ñun mu doon lu dëgg ci suñu xol te mu ëpp solo. voilà yaakaar naa c'est important et que yéen ñi nga xamante ne ni ay ndaw ngeen di ngeen ci profité wu pour changer li nga xamante ne ni ay mauvais comportement la comme ni ñu ko mën a waxee ñu gën a góorgóorluwaat bu baax a baax ndax kenn matut sëñ bi wax na ko mbokk yi bu leen fàtte di abonné di partager di aimer seen émission bi nga xamante ne ni moom moo di émission fii Njaareem
donc Touba ak Njaareem donc émission la boo xamante ne ni dinañu leen gunge dem ci mag ñi waxtaan ak ñoom ba li nga xamante ne ni moom moo di màggal gi ngeen dund ko file ci li nga xamante ne moom moo di Baolcom. sëñ bi tey suñuy wax ci li nga xamante ne ni moom mooy 18 safar y a beaucoup de gens yoo xamante ne ni dañu ci nekk rek di réerandoo mais li nga nekk war ngaa xam lu mu doon donc tey 18 safar lu taxoon sëñ bi woote ko. sant yàlla képp baat bi moom benn baat bu néew la mooy ak cant la jaamu suñu borom la bu jaamu yàlla kem nam toll moom suñ Tuubaa nam toll la jaamoo suñu borom suñu borom fayee ko nam toll moom mu yëg nii di ko suñu borom fay moom lottu na ki sant ki suñu borom mu woote ak nañ ma ko santalee rombul lii waaye nag li ci important mooy nit ñu ko defalee ndax suñ bi jóge na Mbàkke Baari dem jeewal jóge jeewal dem Louga jóge fa dem Kokki jóge fa dem Ndar jóge Ndar dem Dakar jóge Dakar dem ci géej gi jóge ci géej gi ñëwaat Sénégal jóge waat Sénégal dem Mauritanie jóge Mauritanie ñëw ci yeen Jolof jóge ci yeen Jolof ñëw Njaareem épreuve yooyu yëpp suñu ñaan ki ndimbal épreuve yu méttee fi am foofu te sëñ bi ñaanu ci benn ndimbal booba dañ nañ ko bàyyee borom moom mu demee nag ba récompense yi ñëw bëgg a bokk ak ñëpp récompense yi daa wax ni kaay leen bokk ñu ànd bokk sant yàlla kon kay bëgg a dimbalee tax sëñ bi woote bëgg a dimbalee moo tax sëñ bi woote tayit lim ñu woo mooy li gën a jafe ci àdduna Iblis dañu woon suñu borom dinaa sa yoon wu jub yi nga rëdd dinaa ko bare nit ñi dinaa leen dikkee kaw ak suuf ndajoor ak càmmooñ biir ak biti doo leen fekk ñu doon ay cantaakoon mukk duñ sant Iblis la defee woon suñu borom sëñ Tuubaa ne ginnaaw Iblis ne woon na suñu borom doo bari ay santkat xaaral ma yóbbu leen ci yéen ci ngeen sant yàlla yéen lu important la li suñu borom gën a tumuraanke mooy santkat dañu sëñ Tuubaa bëgg a def kaay leen sant la ma yàlla sant nag li may wax rek du ay wax ay jëf la kenn du wax ak cant dañ koy jëf ñu amalu axna daaw da shukran la alxuraan wax jëf leen ne waa kër daal doon sante ñu ay jëf na doon sante sallallahu alayhi wa sallam suñu borom da ko ni jéggal naa loo ma ko def ci ay bàkkaar la jiitu ak lu mujj luñ xam ak luñ xamut jéggal naa la ko Muhammad di julli ba tànki neew yi Seydina Aïcha ne ko sànq bi yow looy def nii yàlla jéggal na la li nga war a def lépp yàlla baal na la mu ne ko afala akuna abdan shakura ndax dama nekk jàmm bu sant yàlla pourtant toogu ñu ko naan alhamdulilah daa jëf ay acte wane day sant yàlla yonent yàlla Moussa bi mu dàqee Firawna bi ko Firawna dàqee ci géej gi ba Moussa xar géej gi Firawna lap bi mu paree dafa woor kor googu koru sant yàlla la waxut alhamdulilah dafa sant yàlla waaye dafa jëf lu sant yàlla sant waa nekk loolu la ñu woo nañ ñëw sant la ko yàlla du la leen loo ci mën a dégg wax ji lu muy bari ñu résumé que lépp en résumé benn baat la mooy kaay leen sant yàlla waaye nag kaay sant loo yàlla dafa jël coono bépp ba bànneex des yi mu ne la kaay ñu bokk bànneex bi kaay ñu bokk bànneex bi kooku nag wax dëgg yàlla bu la woowee ci bànneex boobu nag nga def ci loo ci wax def nag moom dëgg yàlla doo nit waaw xam naa ci noonu sax la ñuy jeexale waaye tàggoo ak li nga xamante ne nii mooy ay dogal yu bees yoo xam ne jël nañu ko Touba te sax yaakaar naa loolu lu waroon la képp koo xamante ni yaa ngi fay dugg ndax Sëñ Tuubaa doxul ci daraay caaxaan te am na yenn mbir yoo xamante ni ñi ngi koy amal am na fu mu war a yem gis nañu ne Baay Faal yi am na lu ñu leen dénk ñu war a am ñu ca taxawee ndax ñoom digal rek la ñuy dox gis nañu ay xeeti jëf yoo xamante ne ni dëppoo wut ak bërëb ba lañ fa bëgg taxawaay bi nga xamante ne ni kon képp ku fay dem ngir santale ko yàlla donc nan la war a mën a taxawee ak dogal yooyu ñu fa jël nga xam ne ay dogal yu yees taxawaay jullit soo waxee nag moo bu global la waaye lépp ngi ci biir taxawaay am jullit daa mi teggin am jullit day am kersa am jullit day am worma am jullit day sàmm boppam am jullit dafay du fo am jullit du sàcc am jullit du fen am jullit du solo nu mbarta solo du waxee nu mbarta waxee warta laal yenn yi yooyu yëpp nag soo ko boole mooy taxaw dina jullit ci colin ci waxin ci comportement ci lépp ndax
Tuubaa terewuñ fa lu yàlla terewut Sëñ Tuubaa dana wax naan digalewu ma terewu ma li sëñ borom digle laay jottali lim tere laay fàttali li sëñ borom digle laay jottali lim tere laay fàttali waaye man terewu ma diglewu ma greffage daganut pose xeef daganut mën na ci jàpp pose ongle mën na ci jàpp bu fekkente ni make-up la mën na ci jàpp ndax luy tege sa kanam la mën na cee jàpp bu fekkente ni sol yére góor la dafa aram la am allahu rajul mutashabih bi nisa wa nisa yi am mutashabih bi rajul yàlla nee na rëbb naa góor guy nduru nduru lu jigéen ak jigéen guy nduru nduru lu góor baatu góor la tudd sol yére tudd ko baatu góor la tudd du pour jigéen sol caaya du pour jigéen sol grand boubou du pour jigéen sol faxaya du pour jigéen ak yeneen yooyu ñuy sol du pour jigéen na jigéen ñi sol li ñu war a sol góor ñi sol li ñu war a sol waxtu ay dégradé ay tent ay bopp ak yeneen du pour doomi jullit du pour doomi nit ku yiw lépp lu ñu fa tere lu sama borom tere la sëñ bi di ko fàttali bëgg na dëkkam bee mu nekk mu am forma mu tere ko képp ku ñëw indi jàmm mooy nangoo conformément ki tere yi sol lu yiw def lu yiw sëñ bi gëtawoo kenn dara da ngay ñëw màggal ci jàmm am yor màggal dem ñibbi képp nag koo xamante ni nii dangaa ñëw foofu indi la neex defee la neex sëriñ bi am na ay chien de garde bay fa jàng fa kuy maslaal nga bañ xam danañ saafara léegi nag man message bi ma bëgg a lancer bii moom man maa ko moom te suñu paree nañ ma ko yónnee lii dama ko soxla mooy dafa am loo xamante ni nii lay alxuraan waxoon yent bi ne ko wanzir ashiratakal aqrabin na nga xupp sa mbokk yi nga jege ñi nga gën a jege na nga leen xupp wala nga xupp ñi ci biti xëppal ñi ci biir muy ñun njabootu Sëñ Tuubaa gi ci baay wala ci ndey ci di góor wala jigéen ñun ñoo war a njëkk a sagal sëñ bi Sëñ Muntaxaa ñoo ko war a njëkk a noppal Sëñ Muntaxaa ñoo ko war a njëkk a dalalum xelam mooy ñun ñoo war a njëkk a sàmmanteeg tere ci solo ci waxin ci jëfin ak ci comportement léeg-léeg nga wax ak nit mu ne la Tuubaa lañ fay tere mbàkk yaa ko dàq def du sag lu rafet donte duñu idol donte duñu kenn roylowuñ leen kenn lu baax moom lu baax la ku baax lañ la roylowuñ leen keneen waaye nag am na ko xamante ni ali bi muy am mooy pourtant mbàkk yaa ngi fay teg greffage de pourtant mbàkk yaa ngi fay xeesal de ñu fi dàq xeesal pourtant mbàkk jigéen ñi de dañuy posé xeef nangam ak nangam buñ ko defee sagaluñ sëriñ bi ñoom buntu lañ boo xamante ni ci ñoom la ñuy jaar dajji ndigalu sëriñ bi ñoom suñ ko doon def ñoom ñëw njëkk a jaayanteeg Sëriñ Tuubaa ba ko bu ñu amee xarit yu doon ñëw di ko def mu teel leen a artu na leen fii ko fi ñëw kat lii lu war a defee am waaye bu fekkente ni nii nag ñoom ñu ci kër gi ñu ubbi fenêtre boobu ah yaakaar bu mu doon buntu nag kenn tuñ ñoo tooñ sëñ bi ñoom ñi bokk ci kër gi du njaboot ci kër gi ñoom ñoo war a njëkk a confirmé wu ak ndigal yooyu ak lu mu métti ak lu nga doon ay gone ñoom ñoo war a njëkk a confirmé wu ak ndigal li kenn ngi solo ci comportement yi ñu am ci greffage yeeg make-up yeeg xef yeeg angul yi waaw njabootu Sëñ Tuubaa gi ñoo ci war a njëkk a taxaw waxtu woo leen waxee nangam rek ñu ne la ah diw bi doomu diw ak diw kat mi ngi koy def nangam ak nangam donte loolu du raison waaye moom ali bi boobu la am pour def ko kon yow moom nga xamante ni yow lay mbubboo war ngaa tax ba bunt boobu nga tëj ko ba kenn du la mbubboo kon ñun ñoo war a njëkk ci ndigal yi ñun ñoo ci war a njëkk ba na rek suñu tànk tubéy ba ku ñu am moo bokk ci ndigal yi ñun bu ñu joxee l'exemple les autres suivront par force waaye nag bu fekkente ne nii nag sëñ bi dafa joxe ndigal njabootu boppam ngi ci boppam ñoo ko njëkk a defiyee ñoo njëkk a xëtt ndigal li feneen ko xëtt ndigal li kenn amatul loo ci mën a wax waaw dafa am yoo xamante ne nii ubbi bunt la je me rappelle jamonoy décembre bii passé dafa am benn xarit bonte ni tur bi mu yor turu kilifa la mu ne ma damay dem ci Wally Seck de ma ne ko war a caa dem sa tur bu baax bi mu ne ma pourtant ay mbàkk dañu fay dem de après j'étais ébahi mënatuma wax baat boobu la dama tontu xamatuma lu ma koy wax te booba man maa ngi koy jéem a dissuader pour mu bañ caa dem benn baat la ma tontu mënatuma wax dara loolu kooku du exemple
kon nag ñun ñoo war a njëkk a wane yoon maanaam bu ñu wanee yoon ñu topp ñu bu fekkente ne nag ñun li sëñ bi bëgg njabootu boppam ay mbokki boppam ñu ñoo taxaw contre carré ndigal sëriñ bi ala kulli xaal ñeneen danañ bu dox suñu biir ñoo def ko luy daal laa amoon message boo xamante ne nii moom maa ngi koy lancé njabootu Sëñ Tuubaa gi lu ñu mën ci sagal Sëñ Muntaxa lu ñu mën ci yiir Sëñ Muntaxa lu ñu mën ci dimbali ko ci bëgg-bëggam yi wallahi ñun la war ñun ñoo waroon doon ay dagam ñun ñoo waroon doon ay jaamam ñun ñoo waroon doon ay suqam ñun ñoo waroon doon léppam wartoon a tere jëme ci ñun wartoon a digle jëme ci ñun dañoo waroon fekk ci yoon wi bu ñu bëggee dimbali ne ba ñu wax ne ngi def leen nii te ngeen bàyyi lii jàpp naa ne bu ñoo dimbali moo tax nañ ko xamee noonu te jàppee ko noonu bu ñu ko defee noonu rek tawfeex képp la ñuy jural waaye nag bis bu ñu ko moyee jàpp na dañuy jëkk nañu dox tuuti ku ci nekk lay dal sa kaw mu ngi dal sa kaw te kenn mënu koo dindi waaw ndax moo fi doon jotaay Sëñ Tuubaa moo fi Sëñ Tuubaa lu muy digle Sëñ Tuubaa ko digle lu muy tere Sëñ Tuubaa ko tere Sëñ Tuubaa nag bu diglee sam ana wa taatan lay laaj jégg ak jëf bu teree it que noonu la war a demee loolu daal moo doon kàddu yi. voilà yaakaar naa message bi c'est important et que kenn ku ci nekk ci ñun war na ci mën a jariñu parce que ay kàddu la yoo xamante ne kàddu yu soññe la nañu ci bàyyi xel bu baax a baax a baax wax na ko ci biir wax léegi Serigne Touba Khadim Rassoul ak cant la woote ci li neex yàlla rek la nekkoon ba ni mu fiy bàyyeekoo buñ ne nag moom la ñu jokk bëgg-bëggam ya ci la ñu war a nekk ci nag mooy fas yéene am ay comportement yoo xamante day méngoo ak bëgg-bëggam ya donc la ñu ci bàyyi xel bu baax a baax sëñ bi Mbàkke am nañu mbégte ak contentement di kon tey fii partagé ak yow ci waajtaayu màggal gi ñu bàyyi la nga tàggoog mbokki taalibe yi nga xamante ne ni ñi ngi lay seetaan ñu yal na yàlla guddal fan wi yàggal taxawaay bu baax a baax a baax Mbàkke. amiin waaw moom day xanaa kaddu tàggatoo gi mooy kaddu ñaan lay doon rek yéen site bi di Baolcom yal na ko suñu borom def ci yal na ko taal ci àdduna bi yëpp waaw waaw dégg PDG DG waaw yeneen yëpp di ci aju rek ak Sëñ Tuubaa mu dem mu daj fépp rek di ñaan yàlla màggal gi ñu jëm yal nañ suñu borom may ñëpp ngi dem ci jàmm ak dal waaw surtout it chauffeur yeeg yooyu sonn na toog bañ a dawal waaw ñu moytu accident yeeg yooyu ndax bakkan dafa fort daal donte kenn neexut kenn waaye nag bu ñu gënee am tuuti prudence rek yàlla xam na ni mën naa am ndimbal daal waaw yar ak teggin ak dal ñu dem màggali ci jàmm ñëpp dem ci jàmm ñëw ci jàmm Sëñ Tuubaa indi ay xéwal yoo xamante ne nii ku ci nekk la nga ci yéene ci aw yiw la nga ci yéene ci teraanga ak jëfal ko Sëñ Tuubaa ci cantam gi suñu borom may la ko ci gën ngaa rafete anam ñu ñaan it Cheikh Mouhamadou Mountakha gën fay yàgg lool te ànd ak wér waaw moom sagub islam la sagub yooni la ñu ngi koy ñaanal fan wi yàlla gën a gudd tam gën a ànd ak wér noonu lañu koy ñaanalee mbooleem ummatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi fu fi ab xalifa nekk rek te toogee fi gënaay islam ñu ngi day ñaanal seen fan yi gën a gudd ndax ñoom ñooy kennal dëkk bi daal ci ñoom la lépp reposé wu ñoom suñu amee jàmm amul dal réew mi am jàmm amul dal waaye ñoom bu ñu yëngatoo rek réew mi yëngatu kon ñu ngi ñaan ñëpp yàlla def tawfiq bu baax ñu màggali ci jàmm bu ñu jógee màggali yàlla def ñu waajal gàmm gi ci jàmm rek incha allah yàlla def tawfiq bu baax a baax a baax ñu ngi ñaan yàlla kàddu gi ku mu fekk rek yàlla fekk ñëpp ci jàmm bu ñu ko déggee lu ci njumte yàlla ñu ko jéggal jàmm bu xeebu bu doon wax la rek bëggoon na joxe ab laaj bi rek waaye du ko war a yedd du ko war a joxe conseil wala dara ndax moom ci boppam dañu ko war a jox conseil moom ci boppam dañu ko war a yedd waaw waaye nag léeg-léeg laaj bi rek lañ ci jublu woon lu ci juum rek ñu xam ni jàmm bu xeebu bi la waaye lu ci jub rek ñu xam ni mbaaxu yàlla ngeen mbaaxu sëriñ bi la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala voilà mbokk yi am nañu mbégte bu baax a baax ak contentement de vous servir véritablement am nañu mbégte di leen jox également beneen numéro entretien tey bi nga xamante ne ni amal nañu ko jërë ngeen jëf ci seen ànd nag ñun jox leen di daje ci beneen numéro jaa ngeen jëf merci beaucoup. Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous.